dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. kii di Sadio Mané gannaaw bi ñu ko tànnee mu bokk ci 6 nominés yi nga xamante ne tànnoon nañ leen ngir war a génn ci ñoom ki ñuy tuddee meilleur footballeur de l'année foofu la ca English Premier League bi ñàkkaar na beneen yoon ci kanamu kii di Kevin De Bruyne moom lañu tànn ngir mu nekk meilleur footballeur de l'année foofu la ca English Premier League bi ginnaaw bi nga xamee ni kii di Sadio Mané di international sénégalais bi le bokkoon na ci juróom-benn joueurs yi nga xamante ne waroon nañ tànnoon nañu leen ngir war a génn ci ñoom ki ñuy tuddee PFA Player of the Year gannaaw bi nga xamee ni kii di Virgil van Dijk moo ko jëloon ni ki daaw kon ren jile ki nga xamante ne moo di Kevin De Bruyne moo war a uutu kii di Virgil van Dijk ci titre boobule de meilleur joueur de l'année. Kevin De Bruyne def saison bu extraordinaire foofu la ca Manchester City dugal na toll ci 13 bi moom milieu terrain bi la ak 20 passes décisives yi nga xamante ne am na ko loolu sax may ko mu gagné li nga xamante ne moo di titre meilleur joueur de l'année. kii di Sadio Mané nag bokk na ci li nga xamante ne moo di équipe type bi wala boog PFA Team of the Year muy team équipe bi nga xamante ne moom la ñu tànn Sadio Mané bokk na ci équipe boobule muy ñeenteeli at bi nga xamante ni kii di international sénégalais bi le ratewul li nga xamante ne moo di équipe boobule. kon ki nga xamante ne moo di Nicky Pope moo nekk ci défense bi moo nekk gardien bi ci équipe boobule kii di Virgil van Dijk ak ki nga xamante ne moo di Soyuncu ñoo nekk ci défense bi arrière latéraux yi yaa ngi am ki nga xamante ne moo di Alexander Arnold ak kii di Robertson nekk foofu la ci Liverpool milieu bi yaa ngi am Jordan Henderson Kevin De Bruyne ak kii di Bernardo Silva nekk foofu la ci Manchester City attaque bi nga am Aubameyang Jamie Vardy ak ki nga xamante ne moo di Sadio Mané lii mooy équipe bi nga xamante ni PFA bu Angleterre tànn nañu leen ngir ñu nekk Team of the Year. dañuy woy ci xibaar yi ba tey ci transfert la ñuy woy ki nga xamante ni moo di coach bu bees bu FC Barcelone ñu naan ko Ronald Koeman jamono yi bu sukkandikoo ci kayiti xibaar bi teg na bët ki nga xamante ne moo di Georginio Wijnaldum nekk foofu la ca Liverpool moom milieu terrain bi lee ak ki nga xamante ne moo di attaque sénégalais bi lee di Sadio Mané kayiti xibaar yaa ngi xam ne ni ñii di FC Barcelone teg nañu leen bët ci jamono yi le kayiti xibaar yi sax ñu ngi xam ne ni FC Barcelone contacté nañu ki nga xamante ni moo di Thiago Alcantara nekk foofu la ca Bayern te nekk ci yoonu génn football club boobule ngir mu war a mën a dellu si waat foofu la ci FC Barcelone waaye kayiti xibaar yi de li ñu xamle moo di kii di Koeman moom dafa tànn kii di Georginio Wijnaldum ci kaw ki nga xamante ne moo di Thiago Alcantara kon ki nga xamante ne moo di Wijnaldum mën na dem foofu la ci FC Barcelone bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Chelsea Football Club jamono yi ñu ngi waxtaan ak ki nga xamante ne ñoo di Crystal Palace bu Cheikhou Kouyaté ngir mën a yóbbu kii di Michy Batshuayi nekk international belge bi nga xamante ne mu ngi woon foofu la ci Chelsea Football Club ngir mu mën a dem foofu la ci Crystal Palace ci anamu loon dañ leen koy abal ci benn at moom ki nga xamante ne moo di Michy Batshuayi. ba tey ci transfert ki nga xamante ne moo di Abdoulaye Doucouré nekkoon foofu la ci Watford ki nga xamante ni Ismaïla Sarr foofu lay footballé kayiti xibaar yaa ngi xam ne signé na ak football club bii di Everton ci contrat bu toll ci ñetti at jég gi nag bu ñu koy xamante dina toll ci 25 millions d'euros kon Everton gannaaw bi ñuy signé kii di Haaland jógee foofu la ci Napoli signé ki nga xamante ne moo di James Rodriguez ni ki samedi ji wala dimanche ji ñu génn jamono yi signé nañu ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Doucouré muy ñetteelu milieu terrain bi nga xamante ni Carlo Ancelotti mu ngi koy signé jamono yile foofu la ca Everton. fële ca Atlético de Madrid ki nga xamante ne moo di Yannick Ferreira Carrasco nekkoon foofu la ca Atlético kayiti xibaar yaa ngi xam ne signé na contrat bu toll ci ñeenti at moom attaquant belge bii nga xamante ne ni ki daaw dañ ko abaloon Atlético de Madrid gannaaw bi ñu ko jaaye woon ni ki ñaari at ci ginnaaw dellusiwaat na ñibbisi na foofu la ci Atlético de Madrid signé na contrat bu toll ci ñeenti at Atlético nag bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi ñu ngi ci négocier seen diggante ak Juventus ngir mën a indi ki nga xamante ne moo di Douglas Costa ngir mën a renforcer seen attaque bu baax a baax ci kaw loolu bu dee deal boobu sotti na kii di Alvaro Morata mën na delluwaat foofu la ca Juventus. fi ñuy jaxalee xibaar yi équipe nationale bu Sénégal am nañu ñaari match amical yi nga xamante ne war nañu ko jouer ci mois d'octobre bii ñu dëkkmal benn bi war a nekk le 9 seen diggante ak Maroc lay doon beneen bi war a nekk le 13 seen diggante ak Mauritanie loolu nekk ñaari match yu am solo yi nga xamante ne équipe nationale bu Sénégal dinañ ko jouer ci mois d'octobre bii ñu dëkkmal ngir préparer li nga xamante ne moo di double confrontation bi ñu war a am seen diggante ak Guinée-Bissau